ngir sun borom fam ko teg ak ka mu doon waaye nag liñ jubloo waxtaane mooy fàttalante ci sëriñ bi ci boppam taxawaay bi mu amoon ak ni mu bëgg taalibe bi mel ni ngir ñu mën koo jariñoo ndax fi jamono toll xam nañu ne soppiku bari xew na am na lu ñuy tudde ay taxadiyaat wala inxiraafaat ay déviation yu am lu ci bokk ba noppi ñu bokk cee génne ak lu ci bokkul ñu bokk cee saxal bu boobaa nag dañuy delluwaat ci borom yëf yi te mooy Cheikhul Khadim mi nga xam ne dafa ñëw ngir jagal ñu fexe ba doomu aadama mucc xamit li taxoon boromam sàkk ko mu mel noonu ndax bu dul doon moom sëriñ bi ci boppam defe naa lu baree bari dana xew waaye sant gi yàlla mooy bi nu yàlla booleeg moom lu kenn ci mag ñi doon wax naan ni'mal bakiyul lasi lawlaahu martafaa dul jahi wa siiti daban duna taxmini nee na bu doon sëñ Tuubaa moom ñëppay giim kenn du jolli maanaam kenn du xam kenn du siiw maanaam mooy kenn du tekki dara rek maanaam jëmmi sëñ bee tax ku am daraja ku ràññ ko te ki ko wax borom xam-xam la ragal na yàlla monsieur Abdou Karim Touré mu ne Sëriñ Tuubaa moom nag mooy koo xam ne ñi ko yàlla boole war nañoo sant ndax lu tax mooy làmboo ngeen gën gi tedd nga ak gën gi njëriñ yooyu ak tedd nga yi nag day feeñ ci biir ay kitaabatam muy ay mu'allafatam nga xam ne ginnaaw léegi-léegi ñu ne nangam sëñ bi melu ko wala bëggul fu ni mel wala nangam bu ñu delluwaatee ci biir am njàngaleem danañ fekk moom ci boppam mu jàngale nan la ab taalibe war a mel te loola dana nekk ab yóbbal boo xam ne kenn ku nekk ci noonu dana ko mën a yóbbaloo te dana ko doy sëkk muy melo yi nga xam ne as-sifaatu lati yardaha li muridi jikko yi nga xam ne sëriñ bi gërëm na ko ci ab taalibeem te nun nag dara du suñ njiglaay lu dul li sëñ bi bëgg nu ne ca ni mu bëgg nu melit nu jéem naa mel loolu rek mooy sunu njariñ li ci def nag mbirum sëriñ bi te moom mën na boppam la Maam Mor Jaara borom Saam ooy juru si Abdul Xafoor mi ñëw du peewoon bis bii daan wax te mooy magi sëriñ bi bokk ak moom soxna Jaara borom Saam daan wax ne sëñ Tuubaa wóotewut ba ngeen ñëw mu door a wuti lu mu leen jox daa am lu mu joxe ba noppi door a woote kon loola ab tegtal la bu ca melokaan wu rëy bu sëriñ bi jàngale mu mel ni nag jëmmi bu ñu waxee ab murid wala ab murid yi ñooy ñan xam nga léeg-léeg ngeen gis ñu croix ñu ci internet yi daana bokkaalekat yàlla yaa ngi léegi-léegi ñu croix ñu ne jaamukati xërëm yaa ngi te fekk xamuñu ne al muridun humul mu'minun al muslimun al muhsinun alladina salaku sabila al huda wa tuqa wal ixlaas wal irada wa taa wa taxliya an al uyubi wa radail xamuñu ne ñooñu ñooy al muridun mooy ñi nga xam ne support yi tey diine ñett la muy iman islam ihsan te sëñ Tuubaa nee na kun muminan wa musliman wa muhsina in rumta sayran lillahi tahsuna kon ndeke da ngay nekk aji gëm nekk kuy pratiquer diineem waaye di ko rafetal loolu mooy al ihsan mooy tasawuf mooy an ta'budallaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak mooy booy jaamu yàlla nga mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom mi ngi lay gis nga mel ni yaa ngi koy gis yow te xam ne yow boo ko gisul it moom mi ngi lay gis kon ndeke way gëm ya sóobu yoonu jub ak baax ak ragal yàlla ak sell ak topp ndigal ak am na mel jëm ci yàlla ak rikk ko ci mboolem ñaawteef yi ñooñu ñooy ay murid kon dana wuuteeg leneen moo tax al murid jëmmi murid mooy dëgg aji gëm ndax sëñ Tuubaa nee na ku newul ci iman newoo ci islam newoo ci ihsan doonoo mu'min doonoo muslim doonoo muhsin yàlla du ma booleeg yow ndax yàlla dàq na la ba nga sori
defe naa boo demee ci wakkaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin wakkaana buñ ko waxtaanee woon rek doy na ci luñ bëgg a lay ci àdduna ci suñ diggante ak Serigne Touba nga xam ne bu ñu woote woon natt wa bi gën a rëy def table ronde ci àdduna bi booy dem yóbbaaleel bayiti sëñ bi rek mu doy sëkk ndax ki wax ne azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'mina yaa za zaman kon day mel ni ko amul aqida ko amul pas-pas bu dëgër ko amul iman mënoo ànd ak sëñ bi ndax sëñ bi nee na yàlla dàq na la nga sori waaye azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yaa za zaman kon ki nekkul ab julit boo xam ne day jëfee diineem mënta ànd ak moom waaye azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaa za zaman léegi bu fekkoon dafa wax loolu rek lu tax mooy nafaxtanaa bi afdalil iman kon jariñ nga lu ci gën gi gëm kon nag léegi fal tanfaxal jamia léegi na nga jariñ ñëpp kon ki am bay séddale waat defe naa lam yor lu dëgër la ci biir xasida googi ci lay wax ne moomale naa yàlla sama borom sama lépp malaktu rabbi maliki kulliyati sama lépp xaali lahu ka amali wa niyati radtu billahi wa bir rasuli man xaalafu lxaq wa niltu suuli barra'ani illahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati dami loolu doy na sëkk mooy yàlla jox naa ko sama lépp sama melo samay jëf lépp jox naa ko sama borom képp koo xam ne it da ngaa wàcc yoonu jub bu ma lay delloosi ci yàlla ak rasul la lay delloosi yàlla nag setal na ma ci lan la ma setal ci lépp luy bokkaale ak naafiq waaye nag saadati damin mooy sama texe yàlla garanti na kon day mel ni boo doon dégg sëriñ bi da nga dégg xam ne kim tënk wala lim tënk wala lim woote mooy yoonu jub mooy yoonu baax bi mu ñëwee loolu lay yeesal ujaddidu shariatul mutahhara inshaa wa haqiqatul munawwara danaa ñëw di yeesal sharia yeesal haqiqa ñaar yooyu mu ñëw di ko yeesal bu fekkee ne xam nga ponki lislaam support keno arkaan yi téye diine juróom la sallallahu alayhi wa sallam nee na buniyal islaam ala xamsin shahadatu an la ilaha illallah wa iqamu salat wa itaau zakat wa sawmu ramadan wa hajji baytillahi alharam liman istataa ilayhi sabila bi ci njëkk muy pas-pas bu dëgër muy seere na yàlla rek mooy buur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam loolu da nga koy gëm moo jiitu sëñ Tuubaa moom ne shahitu bi anna allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq loolu boo xamutoon ci sëñ bi dara ñu yor mbind moomu def ko ci benn pancarte ngay wër ba dajee ko wax loolu da nga xam ne jëmmi aqida pas-pas bu dëgër ci gëm yàlla foofu la mën a nekk bu dee taxawal julli mi ci topp ndax ponki diine lan la les diine mooy lan mooy jikko ju rafet ndax julli suñu borom dafa soxla waxtu yu jot rek nga wadd kabbat déet julli dafa am lu muy def am effet bu muy def ci nit la muy def ci nit jikko ju rafet la ndax inna salata tanha anil fahsha wal munkar kon day tee def lu ñaaw tee def lu bon defe naa ki dàq julli te dàq caa yare mooy sëriñ bi defe naa ñi jàng siira yaakaaruma ñu génne ci saxaaba yi ku daan nafila téeméer rakk te boo ñëwee ci biir ñi sëñ bi yar fekk ci kuy nafila téeméer rakk loolu nag li ñu ciy déggee mooy da ngay dégg ko ne saxaaba yi luñ defutoon kenn mënu koo def wala nang Seydina Abubakar mukkul Alxuraan fokkalu ko woon sa suñu seexu naa jóolu nga ne ma ko la du loolu buñ jël tafsir bi nangam ko mbirum yàlla du lu tënk ci benn béréb yàlla mooy indi ay xejjam ndax yàlla dafa yónni ab yonent yónni ay saxaaba déedéet yàlla ab yonent la bi yónni boole ko ay ñoñam ab xejj bu yàlla tànn nag muy ku mu nome
ku yàlla tam mu nomee kii ñoo ànd ak ñi taxawal diine ci biir yaatalu diine googu nag kenn ku ne effort boo def mooy gën a avancer diine ndax defe naa alxuraan dajale woon ko jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam bind ko def ko benn mashaf taxawee ko loolu li muy wane mooy lislaam dafa laaj yitte li ñuy tudde hamm wal himma maanaam li nga fi fekk nga yitte woo ko waaye doo ca yem nga yokk bu doon loolu tey jii ci murit gi Serigne Touba jenn jumaa la bàyyi adduna muy 1927 bi muy dem di ñibbi aljanna jumaay njéeréem rek la fi bàyyi ci jumaa ju noppi lan la ñooñam taxawee Touba rek am na téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn yi julli ak juma nga xam ne recensement bu mujj bii ma Moukhaddamatoul Khidma jox jëmmi ajjuma ji jàll rek téeméeri juma ak ñeent fukk ak benn ñoo julli ajjuma kon xanaa duñu wax nañ barkeeloo jumaay njéeréem ji rek ndax jumaa ji la fi sëñ bi bàyyi woon wala nañ barkeeloo jumaa ji fi sëñ mënu fa tàmbali woon ndax déedéet dañuy defal sëriñ bi li mu bëgg ba xam ne lii ak bëggam la ñu continuer di ko defal ak bëggam loolu mooy waral daara alxuraan yi la muy toll loolu mooy waral jëmmi jàkka yeeg jumaa yi la ñuy toll ndax melaw jëmmi dundal lislaam yitte ji ko Sëriñ Tuubaa jox moo tax mboolem nattuwaay yii Sëriñ Tuubaa jiitu ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari borom xam-xam bu rëy boobu day tagg Sëriñ Tuubaa di ko misaal na ko yow kat gaa yi yàlla yi bu ndeenee ay biddiw yoo ab jant la yemoo ca nag gaa yi yàlla yi ñëpp a baax fa lil kulli minhum rutbatun wa makaana taalat walakin fuxtahum bi maziya ñëpp a rëy am maqaama tedd waaye yaa leen ëpp ay may yow Sëriñ Tuubaa mu ne ko lu tax mu ne ko li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi mashabi sunnati yaa leen gën a senn Sëñ Tuubaa du noonu du soppe du borom xam-xam du ko xamul dara du tubaab du ko naar du ko weex du ko ñuul na ñëpp xëy jël seeni xalima di gëstoo ko xool mbirum Sëriñ Tuubaa ba ñuy dee seeni sët di ñëw di bind ba dee seeni sët dikk duñ wut andi benn dàkk virgule duñ ko corrigé ci Sëriñ Tuubaa tey la noonu lislaam yi gën a bari tey la noonu sëñ bi gën a bari tey la adduna bi gën a ubbi gis nga boo gisee pànk gi nuy pànk di jàmmaarloo gaañi dañ ciy jublu di leen tàngatloo rek waaye bu ñëpp tëddoon nelaw def ni ashabul kahf bu deewandoo buñ dekkee day fekk lépp sëñ bi sotti mënuñu ci dara waaye nag dañ ko fas yéene jàmmaarloo geenu neex daal ndax comme xam nga ne yaay daan moo tax doo ragal combat ndax ba adduna tukki kenn du génn virgule ne lii si sëñ bee ko def ba ngay découragé bët bu set da ngay am ndam ndax moom ngay xeexal defut waxut jëfut lu dul noonu salim minal afati jumlatina sara fat amul benn taas ndax xaftaan ba mel ne jikko jo mel ak jëmm jo melaw bii la mooy melaw bi tee doo ko korisi ci lim binde yonent bi du nii doo ko korisi ci tawxiidam nii doo ko korisi ci jaamu yàllaam nii moo raw ñi raw ba noppi kiy dàq kiy jiitalaate jiital ko xam nga Sëñ Tuubaa yoo xam dafa neex xam nga mënoon na ne man jiitu naa manoon nañu nang waaye day wax ba yàgg mu ne béggee lees na ma ne yonent bi nee na maa jiitu bushirtu anna rasulallahi qaddamani waaw yonent bi ku mu jiital lu ci kenn man te moom nee na béggee lees na ma ne yonent bi nee na ma yaa jiitu boo ko bëggee sikk ci gan wet Sëñ Tuubaa baax gi ci moom ñëwul ci kenn bu njëkk da ngay am turu yàlla xam ko côté ko talzam ko denc ko ba ci léegi nii sax da ngay ñëw ne benn waaye sirru nangam laa bëgg mu naan la yii maa ngi ko jële sama maam jële ko ci bàyyam nga xam ne bu njëkk ñetti nawet lañ lay bayloo di la sonloo jox la ko ba noppi nag nga door a jublu rek yàkkam mën naa nga miiloo di dóor mën naa ñëw mën na bañ a ñëw mais xasaa yi di tey xoolal loo xam ne wàllu yàlla da ciy fal Sëñ Tuubaa def ko ba mu sedd guy yu baax nga xam ne ni ngay réglé ci sa téléphone bi def ci application xam ne loo soxla boo envoyé loola réglé Sëñ Tuubaa def loolu lépp ba mu mat nga xam ne turu yàlla woo waroon a wuti ay at mu jox la ko boo gisee xasida day kokkal nit da lay kokkal doo ko tay de mais da lay kokkal ah mais loolu seetlu leen li ma leen wax rek fi ne xasida dafa lay kokkal
ndax lu tax mu di la kokkal mooy li nga waroon a toog ay at di ko dóor doo ko am da ngay fekk mu def ko xam nga ki ñaan ne waccal tawassuli liman yadduhu bihi saadata daarini waxfir lii bihi wali jut wali lesi daani li nadmihi bil amni wa ridwaan mbokk yi dama jàpp ne ku dugal jëllu rek yow ci sa ni nga dugale la waaye kii wax moom li muy wax mat na sëkk kon loolu mën nga ko caa déggee ci mat googu mu matale doxil woowe moo tax mu egg ci kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin wa yahubul maqaama waxul sayku murabbin de bal muraqin nga xam ne ru'yatuhu tazidu fil amal xitaabuhu tanmiyatu lil xaal muqaalatu musiratun lil anwaar moo ne ko jàkk yëg yàlla say ko tarxiya mooy boo ko bëggoon a tekki rek mooy sëñ Saliou ci gàttal sëñ Saliou loo pan boo ko gisee dépendre ci yàlla ku pan ci yàlla xumaat ba dàkk nga xam ne mënatu la dem mooy booy daan jàkk sëñ Saliou rek xit ru'yatuhu tazidu fil amal mais xitaabuhu tanmiyatu lil xaal boo déggee wax jekk mu xaalatatu musiratin fil andaar fi bi sattil kamal loo gën a taxaw moom gën a yëg yàlla mu nekkoon xaside gi nag dalay may melokaanu saytu tarqiya waaye yëmu ca wa yahubul maqaama jërëjëf wa yahubul maqaama day maye ay daraja xatti yuusilu muridu tarbiya li dil jalaali wa muridu tarqiya nga xam ne yéwén gi yéwén ci lim bind man koo jagleel def te xalimaam googu muy bindee xàmmeewul fu neex ak fu naqari farraxtu afdalal wara bi xalami fii xurbati inda shtadaadil kurbi bégloo na rasulullahi ca waxtu bu ma nekk ci tumuranke ga lu ma ko bégalee sama xalima moo tax sëñ Moussa Ka mu jàll moom nga xam ne nii ñu bëgg a mel ni moom ni mu sakke nga mel ni xam nga sëñ Moussa Ka dafa créis sakk nga xam ne moom li mu ñemee wax fii ne waxtaankat yi dañ koy tëb sama xalaat yëpp li ñuy mën a jublu kii yëpp am léeg-léeg ma wax gis waxi sëñ Moussa Ka yoo xam ne dama koy tëb ndax sëñ Moussa dafa ko seen waaye xam nga moom bi gars yi werante par da leen arab duutu way ngir moom te luumal na koy xajam bi rëpp xëram lu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Touba arab yi moom noppalu nañ arab yi ñoo ko waxal seen bopp yow Serigne Touba waaw ndax dana yella ci yow ngay tooñ arab yi nag ndax arab yi dañoo fekkoon ñu nekk ñu tabe nekk ñu dégg naxu nga gën leen a tabe gën leen a dégg nax kon loolu dana la woon ci doxinam ak jëfam yàlla noonu mu ko defalee nga xam ne xasida koo jël lam ca ñaan boromam lépp may na ko teewul mu jàppandal ko fi ne ñi ma sañ a jànge sindiidi noonu la ku bokk Sëñ Tuubaa sañ a jànge sindiidi keneen sañ a jàngal nga xam ne xajjalewu ko ci ne ku doonul kii doo jàng lii ku doonul kii doo jàng lii maanaam da koo defar teg ko fi nu sa kemtulaayu pësséef toll njariñ la ci bàyyi koo ñëw ci yow ku duloon Sëriñ Tuubaa nag boo amee lu mel nii da nga seet foo ko yemale ñoo cee boole moo ne loolu baatil la bokkul la nag njariñ li ci say nga xam ne xasida ñi mu créé ay entreprise nga di ko jàng di fa jiite jot sayir lu ñu wax boole la ci te loolu mënoo ko woon lu may ci moom loolu ba tey meneen mbir la tey jii boo duggee àll Saalum beeg Kajoor ñaata jàngkat a takki rajo ñu naan diwa ngi ci tournée yi nangam na nga xam ne la nga mën a am kay gën a doonu fonctionnaire mënu koo am par weer loolu ku kéyee loolu mbind mii te li ci gën a neexit mooy dëkk bi nga jàng Mawaahib boo dilsee moom ngay jàngal gën a neex gaa yi daan Mawaahib rek ngay daa jàng xaw ma yéene nga comprendre li ma bëgg a exprimer même de xam nga Mawaahib bu naaxee ngay ñëw ubbeem daaj déwén jàng yi ñëwaat ñu yokk avance bi daaw dañoo kontaan yokku nañ boo dikkatee asbil sutóor yi ngay waxaat kon lan moo koy tax a neex ku def loolu moom borom te neexal googu mu ko neexal nga di ko jàng di yëg loolu noonu la doone jaamu yàlla kitaabati saara ladallahi al ahad mislu ibadati wa dabba man jahat moo tax waaw loolu rëy na waaye muqaddamatul amdaax
fii mazaayal miftaax loolu wax ju ko gën a rëy ci biir lim ca wax yubashiruka al baaqi ku muy waxal waxul yubashiruhu de yubashiruka yow man maarifa la ko defar al baaqi yow mii di aji des ku muy bëggal moom saa waaja lu mu lay bëggale bi xat yi sama mbind karaamatan nag muy tedd nga joo xam ne waaye luñ kuntu an ardil madina yi doon ko ne sori naa madina fu ne ko jakk rasulullah yàlla koy bégloo moo tax Sëñ Tuubaa ne yàlla day reetaanoo rasulullah sama mbind abdahaka rabbi rasulullah bi xatti muhsan ilallah moo tax mu ne amee naa ci sama borom ci tagg rasulullah lu rusloo duus yi ak géej duus yu géej yi ak waame yi bu ne mëllëg dane moomale naa bu ne malëkt mooy amee naa kon malëktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi maddaxi lladi ansa asal fulk kal xam li ngay mën a déggee kon malëktu mooy amee naa boo bëggee xam moomale naa malëktu afdalal bashar maa la yazaalu min bashar tagg googu mu ko tagg nag ci ban façon ci qualité ak quantité mu ne leen li tax ma raw leen yéen ki leen jàngal naxu da ngay dégg bàyyi diwoo ma jàngal naxu bàyyi diwoo ma jàngal arut diw daara yi fii la jógee arut fii naxu moo tax mënu koo ñàkk a dégg Sëñ Tuubaa ne yulhimu nii mursilu zul hayzumi fi naxwi wal urudi bil lazumi ka yónni woon rasulullahi koo koy ma yàq wal naxu wa arut xam-xam yi xëy bu yi nëbbu nag bu ko yàlla fëggee dëmm ci dëndub kenn saabos ci la jëm yaquudu ulumal xëy bi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana muallimi nag la wax muallimi mooy yàlla sama maître man yàlla may jàngal kon ku yàllay jàngal mooy def ah wa allamaka maa lam takun ta'lam ku ko mën a defal nit kon may na ma xam-xam bu kenn mu taxam loolu lay tax bu jëlee xalimaam di bind ci wéet ak wéet lu ko lay yemale Sëñ Tuubaa buy tagg yonent bi di bind xasida moo tax xasida lu mat a jox war ma la gis nga sëñ bi fii loxo bi nii daana ko takk di wàcce bëñ bi ci tuñ mi di ko ŋekk maanaam kii ji mi bind di ko ŋekk ba deret ji di toq ci dënn concentration boo xam ne ndax melaw yi muy am boole ci nee na bu ma nekkee ci mbind mi ba xalima ji di daw ak daaji li gën a métti ci lor buñ ma koy teg bégloo gi muy bégloo rasulaay fàtte na ma lori nasaraan daxaa mi daa di xadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu dararal aaday ansana li may fàtteloo lor yi ak lu métti métti mooy tagg gi may tagg rasulaay moo ma koy fàtte ba noppi nag dàq cee tagg ni mu koy taggee mu ne kee Sëñ Tuubaa moo tax mu ŋoor darale léppi rasulullaay mu jox ko lu tax ni mu koy def topp dara rek lu humtidaahi baxda najaahi inda sabaahi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma tisaay boobu demande boobu proposition bu dëgër ku ko mën a def jël ak dundu xaaj tagg ak julli bu weeru tam xarit teroo juróom benn weer yooyu xasida gum bind day tagg rasulullah maddaxtu xayral xalq min al muharrami ila intisaafi al aami daa takarrumi bu rajab teroo lum bind muy julli lahu salaati wa salaami min rajab li xat misil xajjati ni'mal muntajab te ci biir xasida yooyu muy bind di ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy xidmaam ba mu jógee kan la teg bët ku ñuy wax Hassan ibnu Sabit ku ñuy wax Kaab ibnu Zuhayb Sëñ Tuubaa nee na ak njëlbeenam ñooñu la doon ñaan yàlla mel ne ñoom waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xazaanin azil arabi Anas ibnu Shihab nee na fukki at lam bi muy ñëw ci rasulaay fukki at la liggéey rasulaay Sëñ Tuubaa moom bi mu ñëwee néew naa mel ni bàyyi diw wala ñoom ñi nekk ci koñ bi déedéet ña fa Madina rek
taxaw woon ak Rasulullaay ka tuddoon Anas ak ka tudd Xasaan ñooñu laa bëgg a mel ni ñoom lu koy tax a maye mu daal di sóobu nag ñu lemal ko mu taxañ ñu taxañal ko xam nga tawaytu ak tawaali bokk lu ko andi taribtu sigéré wu na benn ni kaysun bi intibaahi wa ni rayyaanun bi asfamiyahi tawaali ilahi baxda sayri bi jaahi wali baana xayru sami baxda istibaahi moo tax mu ne maqaamay góor yàlla yi dara andi lu ma ko mooy mbind mi maanaam moo tax boo ci nekkee booy doon góor yàlla doo ko jëkk ndax jasabalil xot maqaamaatu rijal wali tawa sayra rijali wal majal moo tax li gaa yi denc la Bambay maye da ngay dégg rijal looy mu def ko blong ci biir kër Sëñ Tuubaa ngay dégg ku sukk di raam ba nopp ñu naan la rijaalu lay te keneen ko tudd xutbu feneen di ko damm moo tax doo dégg mu tudd xutbu ba xawsu ba taaju ba fardu ba nangam abdullahi wa xadimu rasul rek lay wax al ibadatu wal xidma fi nekk boo xamee seen ni dara de ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent la may Cheikh Issa Diène ci benn jotaay maa ngi leetal bi sëñ siit naat Diène ma ko jox dana ko Sëñ Tuubaa dana ko Issa yàlla sama borom may na ma tey ñeent téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent wala yu njëkk mësu ko am bu ma jamono te amu ko buy ñëw sama ginnaaw amu ko Cheikh Issa na ko est-ce que mën na ko may naa la ko Cheikh Issa di yéemu mën na ko seetal Issa Diène boo àddadee Issa Diène 444 la sëñ bi ne ko trois nga may yàngoo nga xam ne ñeenti téeméeri may yi ak ñeent fukk ak ñeent moo ko Issa Diène na toll mu ne ko trois nga may yàngoo ana sëñ Mor Seck Rijal Mor Seck Mor Jëbu lu tuddoon Sëñ Tuubaa daa ubbi na ana ku ne fii mu ne ko man la Mor Seck sëñ bi ne ko Mor Seck Mor Jëbu daa mu ne ko sama borom dafa maa jox léegi maqaamam rijaalullah dama sañoo koo takk sañoo ko takkal sa doom xoolal ci fere yi ko la doy ginnaaw yaa fi nekk yow la ko yàlla yéen kooku la sëñ bi doon wax ki mu doon sëñ Mor nee na sëñ Mor Seck mosaa di indi addi yi njëriñ day jël rek ci comme ni miir bi mel day ñëw rek jël ci sakk seng addi yi ne put benn bis nag muy jël tasanteeg sëñ bi dox ànd ak sëñ Modou Massamba Diop Sam mooy taw Cheikh Massamba Diop Sam sëñ Modou ko amoon tawfeex la sëñ bi ndax nee na dikk naa bis fekk ko sëñ bi dindi karaw yi bopp bi ba dindi sikkin bi ak yëpp nee na dama ko bett nag yëglu ma jekki-jekki na dax xus rek mu ne kooku mu ne ko man la Modou Massamba mu ne ko deel yëglu bismillah am barkeeloo rocc ci sikkin bi jox waaye ba sëñ Mor Seck di sànni addi yi daa tasandi sëñ bi jàll sëñ bi nag gisul taxaw addi yi dal ci tànk yi sëñ bi ne ana lii lu mu ne ko xam naa sëñ Mor Seck sëñ bi woolu ko nag mu door na ko Mor santal Modou santal Mor wax leen seen diggante seen i waxtaan waaye ba mu ko wooloo beneen bi da ko woolu ca la doon waxtaan ak waxtaanam woo woolu ko mu ñëw sëñ Mor Seck nee na boo jàkkaarloog sëñ Tuubaa bu ne gàmm xar kanam bépp karaw lay doon maanaam ko guddoon karaw la moom sëriñ bi sëñ Abdou Karim Touré nee na sikkin bi daana ko xëcc léegi-léegi ba ci baaraamu déy di ko peñe ajjuma boo ko fekkee mu koy peñe da ngay jàpp loolu rek ay métier lu mas a dindi ci karaw yi digg bopp bi am na lu mu ci teg loo xam ne du feeñ moom sëriñ bi léegi-léegi mbaxa lay sol du jiital dara ba muy waxtaan ak sëñ Mor Xëri loolu la defoon léegi-léegi kaala yi nii sëñ Modou Amin defal daan def lay def jël gàcc ko ci mbagg bi di roñ kees yi ci baaganteel boppam di roñ ci kees yi léegi-léegi noonu lay def léegi-léegi mu muur lépp ba nga xam ne yéen yi da koy génn ak xef yi ndax dafa jib di jekk te sëñ Moussa Ka ne war dax ko yël si fi ne lu mu lëndëm bu ne kan mu muñ day mel ne feetal lampi fata ko buy kaala woo tegale ñetti kaala la nga xam ne sikkinu karaw sikkinu Serigne Touba boo ko doon misaal day mel ni raadi wurus ngir jekk nga ak rafet loolu la sëñ Moussa Ka wax da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawal yaa ko daan féete wàllum day joor bu muuraay gënee lam set sikkin ba ne laas di saf raadi wurus moo ko jekk ay fas xeesul ba ne pecc foofu di aw ñuul yaram waa nga tax mel ni jàngi ngol fitam ba gën a rëy mel ni Abdou Jàmbaar xàmmeewul capitaine wala yu soldat ci kun lay téléphone xel ma raw na des pees xolam baa gën a rëy lamp njabal mees noonu mu mel ci taar beeg melaw yi noonu la mel ci dëgër bu ne la nikk loo bari kattan da nga ne tekk buy dox di temp booy daw doo ko jot te du gersu day wëlbati jëmm ji rek lëfal bét buy wax kaddu gay riir lu mu wax ba am tu boo ko séenee muy ñëw teppi dal wa rek ngay dégg ngir meloo ko suñu borom jagleel ak doxinu tedd boobu kon sëñ Mor moomu am na jotaay boobu ak sëriñ bi kon maqaam moomu sëriñ bi koy may daraja yi rëy yooyu muy joxe it nituk adduna bu la mayee laissez-passer ku tax bokk ca nguur ga bu la séenee bala nga jàll yaakaar naa ñi xam ñii téye ci mbedd mi ñi leen yilif bu ñu la bindaleew këyit boo leen rombee lan waxuma la ñu lay téye waaye dañ lay accompagner ba nga jàll
moo ne ki bind kayit bi faluñu ko de kan fala ko fal mu mën a sañ a bind ku taxaw ci mbedd bi def nangam loolu bu la soree dégg mooy biñ ne couvre-feu kin dénk réew mi moom dana wax ne nangam waaye nguur sam dénk mu war a lijjantee mooy yoon yabali goneem reer tëdd li ma bëgg a expliquer mooy ginnaaw kuk adduna lañ mën a fal mu mel noonu sàkkaama ku dem ci yàlla ba jeex ba sa lépp di moom ba nga ne chitu ladi sha'a ila wa ila yasha ma chitu bila durrin wala neex yàlla ba lu ma neex neex yàlla moo tax ngay dox ci mbaa yàlla ana Cheikh Omar Diop bu Mbàkke sëñ Tuubaa dana ko dañ laa mbaa yàlla mu ne ko danga maa beral loxo mu ne ko bala nga koo xam ñuy jéggi siraat loolu lépp bu la jaaxalee nga dem ci dëj dëpp gi nga xam ne moom dana tegg fii julli wut wuur nattu asak ajut mag boo julli woor di nga ko dem sawar tudd Ibrahima Fall am na ku ma sa wax sëñ Fallu nañ wax ci forot bi ci dëkk bi sëñ Fallu na ko borom yoon way jëkk a forot ku du julli du woor nga ne ko duut ci diine ji loo ci man baabul muridiina te murid yi ñooy almu'minuuna al-muslimuuna al-muhsinuuna ñu jël ko dul julli di war muy buntu ba kon kooku ku mu tam ngeme engagement nag ngeme risque booy gis ku ngeme risque dëgg mooy Ibra Fall nee na bu demee bis pénc ba ku seen ndeyam daw ku seen baayam daw koo ne yow mu ne du man ku ne ma mën a ku ne ma yow mën a faal Cheikh Ibra ne ku ne ma yow bu booba ma ne la man lu ko tabbal ca loola lu ko may loola mooy jeex ci Serigne Touba te ma nga féetewoo sikrul ilahi la sax yéen doo liggéey joxe ko ci lii la jaar ba ñu xëy bàddali ko Cheikh Ibra Fall amaana waaye di ko jeex ci téere ba jamono allahu akbar yàlla noppi na Cheikh Ibra Fall ëllëg la ñuy xam mbiram buur yàlla moo xarale wallahu yafalu maa yasaa Cheikh Ibra Fall moo tax Cheikh Mountakha muy nga xam ne moom daa dégg léegi xam kot sëñ Mountakha bi mu dóoree Iblis surneb alquran 21 août mu dur ko surneb xasida at may jeex mu jox ko 24 heures sikur la digul leen waay 24 heures sikur la ko Cheikh Mountakha andi yàlla sa jaamu yàgg amiin barki Cheikh Khadim li ñu leen wax ñamal solo lool de te lu ko tax a jiitu Cheikh Ibra Fall raw nag maasam te kenn du ko jot Bamba ko sepp mu raw yaaram bi naam Fall inna suyuqa wa atbaa suyuqi maa ñooy say jaraaf nga di chef yaaram bi naam Fall waaw loolu noo mën a déggee kon mbirum sëñ bi moom Cheikh Ibrahima Fall doy na ca misaal Cheikh Ibrahima moomu nga xam ne doxiinu biiram ak doxiinu bitteem a yam ci jaay léppam jox Serigne Touba la ko amee ba tey la naar ba ne man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tariqihi al-kamal in lam yatub li del jalal yara adaba xat naka ku sikk sakk Cheikh Ibra sikk sakk aw yoonam boo ko tuubul boo faatoo dem sawar mu ne tariquhu xayru turuq salikahu kafal xarab gadan yakunu kal baraq inda izdihami fi lxazar yoon yi yàlla yi yoonu Cheikh Ibra Fall ci gën saa yooyu boo sooboo yoonu Cheikh Ibra Fall mucc nga ci lakk bu yomal xiyaamee booy jéggi mel ni seet mel ni ak belax ki jël loola may ko ci sañ-sañ mënee su ko amee ci lenn lu dul loolu Serigne Touba def loolu melokaan woowu Serigne Touba di jàngale nag nit di ko dégg mooy cër yu rëy yi muy may gaaña te lépp lu mu bëgg ci suñ borom may ko moo tax mbindam di yéeme ñem defar di yéeme lim defar ci Cheikh mat na 600 et quelque ëpp na 313 Cheikh bu nekk benn baat la wax ñëpp a ko bokk jaajëf la lay wax kum ne jërëjëf ku nekk sa mbir jàkk dara du ko giimal xoola ku mel ni Cheikh Jéeri Wadane Sougou nga xam ne moom nee na yàllaa ko wax ne ko Ahmadu mi ci géej gi bu ñëwee ku ko joxul sa bopp dëgg góoma fi yét ma def koo fen moom la sëñ ba jax naan ku àndul ak moom dara lu dul moom yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba ku àndul ak moom dara lu dul moom yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba noonu mag ñooñu meloon fees dell bari cërub yàlla bari sañ-sañ bari melo ba ñu doxin
kon pas-pas bu dëgër mooy dimbale ab murit bale mi wut mën koo jot ñun dañoo am ay ute yu nu doy boo bëggee koo roy Sëñ Tuubaa defar nañu ko doy boo bëggee egg ci yàlla xasida yi ku xam yëpp amut ku man yëpp amut ku mokkal yëpp amut kon kay ne fi yembare mën naa ñàkk bay déglu ku lay dëwyee ak di la xupp ak xiixaan naka yóbbu sa wala ngay jàq sëñ Muntaxa lu wax gën a neex gën a yàq baat bu mu ci rek ba àjjana beneen waaye taxaw fi di féréerlu moom naan ba sawara ngay déglu ki moom jamono di borom Tuuba di wax àjjana ngay déglu sawara yow ñàkkee nga noonu fay bi fi sëñ bi la ne ay murit lañ duñ jëm ay saadix la ñuy doon loola ña jamononteeg moom te di ko dégg di ko dund ku leen mën a tee doon murit saadix amul te sëñ Muntaxa bu dee pas-pas bu dëgër kenn mënu ko séet moo raw gaañ ñi ba noppi te moo leen gën a kos kon murit du yox yox ñiy féréwulee ak wut kun dawyee buñ la gisee li ma waxoon am murit day fexee rokkasu ku lay wax lu la jaaxal nga ne tekk di ko déglu moo tax murit na yor café booy seetaan sa nit képp tàng na tàng jër ngay déglu kii wax lu muy wax tàng xol yi da nga leen di déglu ban yeggal sama classe yi ñoo leen warut a déglu waaye ñeneen man leen déglu dama daa mën a xuloo te moo leen di déglu daanaka duutuma waxtaan ci xuloo lay dëkk moo tax ma bàyyi bañ a dégg dara léegi-léeg nga dal ci dara rek jàmmaarloo ka ko wax dóor la la continuer wax sinon ci loolu lay dëkk ndax damaa mënta muñ loolu waaye xam nga ne koo xam ne tey mën ngaa tiim xasida xoolal sindidi bu dee ñaan ni ci Sëñ Tuubaa ñaan kuy wut kaaraange moo ne léegi-léegi day nga jàng loo xam ne dañ lay jéem a aar jat ga ca ne ngir nga jat ko te boo ko jatee ba noppi da nga koy gëm ku bari ay jat su mel ne sama waaj nga xam ay jatkat lañ nga xam nga mën a bàyyi loolu sëñ bi nag ñëw lépp loo war a ragal mu defal la ko ci biir sindiidi loo war a bëgg mu defal la ko ci sindiidi loo war a ñoddi te mënoo ko ñoddi mu defal la ko ci sindiidi Tuhfatul Mutadarri'in nga gis ko ni mel xasida goo xam ne fi ne wallahi al-azim boo ko dee jàng ñetti yoon par bis ku la mën a yàqal amul ku mu mën a doon loo mën a xeex mën a loo tus yàlla xam na booy jàng xasida ak sindi di jàng xasida ak Tuhfatu di jàng waxaan yi di jàng ik fii nii ma yow ndax da nga mujj sax baa doo far belendewu maanaam baa doo mujj belendewu ci kaaraange gu nekk ci biir xasaayid yi ci mucc gu nekk ci biir xasaayid nga bëgg xéewal ama mawaahibu naafi' bëgg nga bayre bëgg nga xéewal dee ko jàng ana wa laqad karramna bani adam nga xam ne sëñ bi moom rajawtu annaka tahmini wa tansuruni nasal aziza bin haydi min karim dubana wa kaana aqan taysirul azir jaalibatul maraaqibi mafatihul bishri xaside yi nga xam ne boo ko dee jàng rek leer gi ne ci yow ak xéewal gi muy ñoddi ci yow loolu kon doy na aw ab ngëneel ci nit ki na muy dunde ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa loolu nag ko gis nii réew mi jage ak nim mel da ngay xam ne li Sëriñ Tuubaa indi loolu waaye foo jaar am fa ñetti fan ñu koy màggal te nit am ci dëkk juróom-ñaar fukki at kenn du ko fàttali nga jaar ngaay gone yi nga xam ne am na ñoo xam ne seen i wajur fekkewu ko woon am ñoo xam ne seen i maam fekkewu ko woon bis jot te ba nga fiy jaar nga jaar fi ci wéet bis jot tey ñu toog ci pénc yi di jolli la nga bind di waxtaane sa baax ak sa xar baax te bari na ko jaar ci dëkk di su ko nungoo nettali boo ko doon laaj daana mas na fee ñëw waaye yooyu gone du ko xam ndax lam dafay tax Sëñ Tuubaa nag moom ngay tàmbalee Mbàkke ba wala feeñe nangam fooy jaar loo gën a nett li mu gën a neex doo rus te Sëriñ Tuubaa li tax mbiram doy waar mooy lu moom lu ne doo jëggaani ay këram daa gentoon ngir Rasuul lay ku yor bakkan di noyyi Sëriñ Tuubaa lépp kër ci àdduna dëkk bu ne dafay ami kër boo demoon tey ci am na ci réew yoo xam ne ci Afrique Côte d'Ivoire gi boo fa demee Côte d'Ivoire daanaka mën nga ne région bu ne Sëriñ Tuubaa am na fa kër boo demee Europe nu mu mel boo demee feneen fi ne boo demoon Chicago nan la mel boo demee ci musée ba États-Unis boo demee Chicago ci musée ba am na son bu fay riir boo xam ne mawaahibu naafi' la 100 ans lañ ko fay ab murit ko fay rek téeméer at yoo xam ne bët bu set son booboo jàll mawaahibu naafi'
te foofee lañ bindoon tuumaal fa ne sëñ Tuubaa jógewul ci géej gi dellu siwul Cheikh Mamadou Mourtala góor yàlla fa dellul boppam ngeen ne carte d'identité na mooy sama wajur te ginnaaw géej gi laa xoolal la ko yàlla fay miise ba boo fa demee côté boobu loolu am ba xasida di riir Mawaahibu Naafi di Sëriñ Tuubaa tey jii béréb yi gënoon a sori te gën a lëndëm noonu lañ mel béréb bu mu gënoon a sori gënoon a jafe noonu la mel xasida di fa réer mbirum Sëriñ Tuubaa di fa dox kon li Sëriñ Tuubaa doon wax ne yàlla lu ma naqari woon tey jox nga ma tey lu ma fàtte woo lor ya aataytani mal xalba ansa kullama maba min ad-durri ma xawta zulama kon loolu lu muy jàngale mooy sëñ Tuubaa ne ko yàlla dimbale ci melokaan yooyu kane woon xusuur yi xallat wal ahlu an ni tafaaraqat li maddaxi alladi anhu lmadiyu xasiyu sama kër yëpp gent na sama njaboot tàggoo nañ lu ma ko yóbbee tagg rasulullah yàlla fay na Sëriñ Tuubaa waxagun ëllëg de ëllëg waxagun ko waaye adduna ji rek nee naa la woon léegi jenn jumaa la bàyyi woon Tuubaa téeméeri jumaa ak ñeent fukk ak benn dëkkub kum ngërëm ku ne jumaa ngay jolli murid yi moom bañ ne ko ba ruube lañ fi nekkee léegi nga xam ne même université bi njëkk dañuy wax jàng mënta ànd ak leneen waaye nangu nañ jàng ànd ak sport am nañ nangu jàng ànd ak jàng nangam léegi tey ci biir université boo dem fekk fa kuréelu xasida gaañe jàng ba di cadre nekk ay intellectuel te duñ wax baatu tubaab lu dañ ko war a làkk am ci yitte waaye jëwri nag ku baax la ñuy wax buñ takkoo laxasaayu nga defee ne daara jërëm jóge fekk ñu ngi ci université Sëñ Tuubaa dafa récupéré programme yëpp léegi la nga gis koo xam ne bu geetaroo da nga naan kii moom ndax moom am na kum gëm wala lu mu représenté ndax ki muy représenté dund na jullit boo ne ko murit mu ne Mbàkke noo def bëgg Sëñ Tuubaa kon laana diyal xulub wal abdaan xol yi nooy na cër yi nooy nañ toxibun bii daan wa suudaan nit ku ñuul daf may bëgg nit ku weex la may bëgg yàlla fayee na ko Sëriñ Tuubaa yàlla fayee na ko nungu goog it lam ne woon ca nuuru daaree ni maa salaami lii yaquudu mufhima dawil xila wa nuqri xaqan afhama yàlla wommatal na ma lu may wedam lool way weddi ak way bañ yi te defe naa diggante ñaari at yii 2020 2021 defe naa ne situation bi mujj na ñu xam ne Serigne Touba mooy solution boo gisee sëñ Muntaxa mata ñaanal fit wi ak njàmbaar gi da ko wone mbokk yi xoolal sëñ Muntaxa bi mu nee nañu woote journée xasida loolu mu sàmm ñaar yiñ ci façon ngay xool baa ñu tuddoon ko ca bokk muy cateeg nawet bi ak tawat ji sëñ Moussa Nawel maa dem fekk ko ca Tawféex waxtaan ceeg moom laaj doon ko laaj mbubbam mi mu soloon yu dem Dakar ndax damaa mën a laaj dara mu ne ma sëñ Muntaxa da koo wax ne ko dama bëggoon ñu àndandoo jàng ko rek ngir li ma bëgg a ñaan mënuma koo ñaan te sëñ bi ñaan na ko bu noppee rek ñu teewlu jëmmi sëriñ bi teewlu ko xoolal loolu xoolal boobu teew loolu bu ñu ko defee fu adduna bi jëm teewlu sëñ Muntaxa bu toogee ne murid dañu ànd teewlu sëñ Tuubaa kon adduna asamaan si xotti ko fu ñuy nuñ koy bu ko teewloo ba xol yi yëgandoo ba am leneen du xew teewlu ko mu jàng journée boobu bi xasida yëg nañ ne réew mi am na fu indondoo foo xam ne mosu ko am nawetum xar baax gaa ñi gis nañ iblis mi nga xam ne mbër la muy lapp-lappee ka mën a yàq di wut fu muy dugg di sobote sëñ Muntaxa na ko teeylu rek bàyyi ba at mi war a jeex 22 nga xam ne at mi di jeex 2022 dugg mu woote beneen journée boo xam sikkur lay 24 heures loolu foo ko ma sa dégg sikkur la boo xam ne kuréel yu weru melokaan boo xam ne adduna boobu boo taxawee Tuuba déglu réew mi nim mel ak nim réglé situation yi te lim aar ak a bari ndax ginnaaw bu jàllee li ñëw daf dañ toll ci war a jàll bu du doon ki mën a seral di régulateur bii réglé situation yi kon lu bari dana yàqu waaye sëñ Muntaxa luy ñëw mu xam ba noppi digal ñu dem leen ngeen jàngi alxuraan jàng leen xasida def leen sikkur la mu sedd loo ci yëg dara te fekk moom kon loolu sëñ Tuubaa pas-pas boo ci jariñ nit moo koy dimbali bañ a yokkat bañ a daw bañ a dellu ginnaaw bañ a ragal ay waay li ñu sëñ Tuubaa defal doy na xanaa waroon nañu am ngor gu toll ni bu ëllëgee yomal xiyaam bu ne la woon sawara yi seen kër ñu daw jëkkalante ji dem dugg ci ki la may jàmm ki la tax a bokk
ki tax nga féex ndaw bu njëkk bu tollee ci 25 ans 30 ans daanaka ci surga lay dëkk dem nawet daani kër nijaayam am dara tëkku mel na mbubb nga yor di ko fóot guddi tey nga yor xéewal julul jeex mu ne gàññ nga am jàmm di yegg ci yàlla li gën a neex di noos di yegg ci yàlla dañuy jàng si da ngay daanu muy noos ngay yëg ki la faggul lool ñi dàqoon na football ailier gauche ak ailier droit yi bako jomb la ñoo soli kilot da nga fa gis koo xam ne ponkalum caay la yor bàyyi laat bu baax te moo dàqoon a danse waaye la ko defar yu safi fu aadan araagul ada way dul sala wa salaamu tama te boo leen giitlee lu néew léegi mu wan la yàlla ju wóor wan la sëñ Tuubaa ju wóor xam ngeen ne xasida yi sëñ Tuubaa yi du dugg ci magasin bu ne moo tax ndaw li ko nangoo yor di ko jàng te di ko waggar na ko fonk xasida dañ koy fonk sëñ Moustapha Saliou ne da nga koy wutal béréb wutal ko waxtu boo noppee liggéey xoola fi ne boo doon wuy téléphone bu la nit doon woo ngay wuy téléphone nii nga koy def mu la saa da ngay jokkoo boo noppee nuyu naa la ne la nii boo paree na ko sa waay dama doon jokkoo rek waaye yow nooy ubbee xasida nag gars yi yàlla bi Moustapha Sy di yàlla bi xali yow yow benn waaye sonné nga waa allo boy waaw nu mu demee waaw damaa ne ko wa bisala loolu du war ma du waruma ndax xasida boo ko tàmbalee rek balance la nga tuwassilu aqlaami ila llahi aabidan bila xalwatin wallahu abga kama ahna moo tax di ko waajal xëy ñëw gëtt gu neex di jublu penk même boo ñëwee ci jataay di teewlu génneel sa xasida dina tekk di teewlu jël sa téléphone silencieux bu dee ku la war a jox la boo jàngee ba noppi da cay gën a gaaw bu dee lu ay jafe-jafe la boo jàngee ba noppi da cay gën a gaaw diggante bi ngay teewlu sëñ bi kay yomb na boo noppee dellu ci sa yitte bu ko defee war ma jooju day gën a mat day gën a sell Sëriñ Tuubaa turam rek ku koy tudd da nga ko war a màggal Cheikh Ibrahima Fall nee na doom tudd sëñ Bamba ci nopp moo dàq leen ci gémmi mag ñi barke borom Tuubaa daan nañ ci faji dof sëñ Ahmadou Diaw sultaanul arifina faj na ci dof ci jërëjëf barke borom Tuubaa te moom bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa dane ko ataytu ko yaa xutbal wara mutaghayiba min al ahli wal awtaani xayraka nasiya wala su ubali bil baraya jamian ida ghadibo wala in kunta radiya fàtte naa lépp ñëw fi yow boo ma gërëmee ku gërëmut moo xam barke borom Tuubaa lan la mën a def lan la mën a jëriñ nit fan la ko mën a yóbbu ku xamuloo lépp ak teewlu moo tax murit foo ko fekk ne yeesu di yor njàpp ndax ginnaaw doo ko mën a ñàkk a tudd te bu dul loolu yow ab magasin ndax bu doon wenn araf it mokkal nga ko nooy doxee te jàppoo yaa ngi mokkal wenn araf ko xasida waxal ne wii def xasida kay del fëgg di jekkalaat di taaral di pompe parfum yaram mi mokkal xasida yi sëñ Tuubaa waxuma la murit bu mokkal xasida waaye ku jébbalu dong saw yaram da nga ko war a fonk ndax moomoo ko da nga ne ko sëñ bi jébbal naa la sa bopp àddina xalaat del jël temps ci sangu bi te dañuy parax di jël saabu yu baax parfum yu baax mbubb yu fëgg yi nga bañ di ko sol ndax moomoo ko yaramu sëñ bee ndax saa yu la soolee jébbal nañ ko sëñ Tuubaa la ñuy wax te bu dul léegi xanaa ñaari bayti xasida ni sëb dënn ñu xasida yi nekk sëb dënn alxuraan ne sëb dënn ngay bañ a set nee naa set jullite ko moom ndax juróomi yoon da nga jàkkaarloog yàlla bu dee da ngay julli juróomi yoon ku yàlla invité juróomi yoon te bu la ne woon président invité na la tey da ngay set yére ba gën a jekk nga sol ko di wàcc boo waxee nga ne président ma invité yàlla juróomi yoon da nga jàkkaarloog moom koy jàkkaarloog yàlla juróomi yoon yaa war a gën a jàkk yaa war a gën a làpp yaa war a gën a sell moo tax kon silwise daa war a murit du bëgg adduna de silwise inna allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyiba yàlla moom ku laab la ku set la ku sell la te du jublu keneen ku set bu boobaa nag ba nga melaw bittiwoo ba noppi nag nga melaw biir yi mooy nga fexe ba sa moteur baax bu fekkee ne sa moteur lay xëpp huile nga fexe ko segmenté segment yi gën a dëgër mooy jàng xasida mooy boo iñaanee yaa ngi maq huile waaw ndax isil xasulu lay sa santi fex bi fadli man xaasala bi tiba sëñ Tuubaa nee na boo iñaanee doo jariñoo njariñul sax koo bokkal jamono ndax fi ne boo iñaanee boo dëkkeeg benn waay ci koñ sëñ bi talal ko muy jàng xasida benn waay jëndal ko te wala nangam sa xol tàng bu la dabee fi ne murit kaay yéeg nga ne ko ni fii rek laa jëm fekk yaa ngi jëm station
mais kiñaan gee la jàpp pourtant mënoon ngaa yéeg boo yéegee ngeen di waxtaan ba yàgg mu jekki-jekki lam bosam na la murid siyaare addiyee boole dem nga am pass waaye da nga naan non fii laa jëm au lieu que nga jël yoon bi nga jàpp tàmbali di teg te yow yaa nga jëm station xam nga ne fa nga jëm loogi nag boo dee jàng xasida na day raxas xol bi ba génne ca kiñaan boobu day génne loolu loolu mbindum Sëñ Tuubaa la isil xasuud laysa santifa bi fadl wal xasar bi tibaa nee na ko iñaan du jariñoo njariñul ko mu jamonoon te du ko jariñu ndax lépp lu mu gis boo ko bëggoon a dimbali sax kaay mi yóbbaale la mu la am saa waay foo jëm fii station nga ne non non fii laa jëm sama benn waay lay seet fii fekk yóbbaale ngay bañ te doo ca boole yem ca bala rombee nag départ ak oto bi nga ne xotti oto yi nga xam ne buy accidenté ngay dee non ak saxaar sax boo ci duggee ba accidenté nga dee naa loolu daal ak xotti oto mooy loolu mooy xol bu bokkut moo tax ku iñaan du doon ab sang inal xasuuda laa yesuud inal xasuuda laa yesuudul jiila kon boo dee jàng xasiida wala boo dee taalibe Sëñ Tuubaa na nga bàyyi xel ci loolu mooy boo tëddee guddi bay nelaw yëg ne am na loola war a tee nelaw am na loola stressé ci lu nit mel yëgal ne defaroo góo fexeel ba loolu dañ wallahi al azim lu mbubb yi rafet lu coow li bari fekk am na ku lay tee nelaw guddi jëga góo waaye mbokk mu tëdd war a nelaw jàng sa xasida ba noppi war a nelaw au lieu que nga nelaw nga naan na diw mel ak la diw am ak fa diw nekk ba tardel sa temps ba ñàkk a nelaw am nga sikk fexeel a segmenté wu moteur baa ngi kuulee day yàqu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne inna fil jasadi mudghatan iza salahat salaha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb am na ci biir lumbu doomu aadama am na ci jëmmi doomu aadama lumb woo xam ne bu baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu kon bu xol bi yàqoo dara baaxul da nga gis oto bu karkaas gi màggat moteur bi dëgër wala rombee nga xam ne moteur bi baax nga gis oto boo xam ne karkaas gi dana dëgër mais moteur zéro kon mën ngaa habillé wu sol mbubb mu rafet di jéeg-jéegi ci murit gi fekk defaroo goo ndax sa xol moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom mooy mën a segmenté mu ne yàlla yaa muqallibal quluubi qallib xuluubanaa am na moo yóbbi segmenté ko defaral xol yi génne ci ayib yi kon xol ngay defar mooy tax nu nit mel neex la Sëñ Tuubaa nee na yéena ñëpp jàmm daa ma sa am ku ñëw na ko sëñ bi nuyu ko na ko bàyyee ni nga am jàmm mu ne ko Mbàkke mu ne ko baat boobu ndax xam nga ko fi ëppale mu ne ko Mbàkke bu ñu ko xamee jëm mu ne ko noonu xam nga lu ko yóbbee mu ne ko Mbàkke bu ñu ko xamee jël mu ne ko lu yàlla def mu dogal mu neex kon da ngay raxas sa xol génn ci kiñaan bu sa mbokkum murit dee jàng xasida nga lamb sa addiye jox ko xam ne ki nga ne moom nga gëm lam doon wax doon ko def ba am ci lim am loolu lay nettali yow kii yow lay teral maanaam yow lay noosal ndax yow sa waxi sëriñ la lay nettali bul ko gis moom de gisal yow lim lay defal maanaam mi ngi lay noosal di la nettali sa waxi sëriñ waaye koo xam ne loo tojut loo waxut baaxut loo jëfut jëgut loolu du jikkoy nit ku baax bu nee diw toj na jàng barki dem sëñ Blaat de moom jàng moom loolu la sëñ Blaat sekk mu xaddamat ba mu jàng ca ngontu mais gar na ñëwoon nga ne gars yi de moom dañoo classe mu waaye jàng mi kii doon na ko xaw yàkkam si déedéet da ngaa war na jàmbaar la de sëñ Blaat da keroog sax temps bee gàtt boo defaroo loolu ngay wax sëñ Blaat temps baa gàtt mais kooku li muy jàng mu xaddamat bi leen nga dégg waaye boo déggul si nit bi xam boo déggoon gis bi xam loolu mooy baax loolu mooy baax te ñun dañoo war a doon suñu sëriñ ay waay ki nga xam ne mbóot yeeg kañe yeeg mellantaan yeeg bàyyi mee ñëpp yaa malikal mulki yaa man jallan xawali irham jami'al wara kon xatu xol baaxul kon nit day defar boppam te ku ne ci lu gën da ngaa war a gën ku ne ci lu gën da ngaa war a gën te nun danoo ne ci lu gën te Sëñ Tuubaa moo wax ne ñi aju ci man kawe nañ ba ñuy tàbbi àjjana ëllëg man ci lu sa yoon nekkul feeg yaa ngi lijjanti ayib bi nit defaroo góo kuñ tudd nga wax ci moom lu ñaaw ba noppi di wut yàlla foo koy jële jëw yàqub der wax lu ñaaw danga naan teg ci télé sax seen nit doo ko xamal dara mu génn ci télé bi rek dana saa mi ne nim ñàkk normale te wallahi ku la ko laaj xamaloo ko dara génn gii rek la déranger
génn gi rek xamaloo ko dara bokk na ci melokaan yooye mooy ñaaw njort ku koy def defaroogoo in ba'da zanni ismun yenn ci njort yi bakkaar la ñaaw njortay waral bu la sa mbokk rombee képp dugg si ci baas bi gisuloo ndeysaan nee ko xëccal mbubb bi bu fekkee jàll na nga ne sama waa ji xam naa dafa yàkkam ci temps mu tardé tax muy gaawant ay xoolal gars yi dañuy jaay maanaam gan ni muy jëm a diriku nii di ma jaay affaire fekk yow walaay gisula moom tëlul jaayantey affaire nu muy jaayantey affaire xamul yow koo doon ba xam ne yaa ko ëpp affaire ba mu la koy jaay xanaa ki ngay jaayanteel affaire kay da ngeen di xamante ci nangam ab murit pour mu nekk ku am jàmm gis nga fi ne bopp buy méttee bët yu lëndëm ak tànk yu méttee xol bu tàng ak lekk gaaw a regg ak yooyu yëpp doon nelaw guddi ñàkk a defaroo koy indil nit ndax boo dee xalaat di xalaat lu tax diw mel nii diw am lii ak wutal sa bopp ay noon moo gën a nekk ak ñàkk fay boo doon jàng sax diw di déyante kenn boo génn gis nga saa bi may jàng muy déyante man rek la bañ dama koo déranger mais dana nangam fekk nga lay daane ci programme am rek dañ ko mën a ci programme nañ dund xol bu set waccal xulubana aada tawaajudi bila tanazuin wala taxaasumi def suñ xol yi mu bennoo sëñ Tuubaa nee na moytu leen xëccoo moytu leen bañante moytu leen xuloo moytu leen werante moytu leen foñante gis nga ak tàggali ko day waral échec wala tanaza'u fa tafshalu wa tazhabu rihakum alquran nee na boo leen tàggali ko rek échec te doo leen ci yem seen kàttan day dem te sëñ Tuubaa daana wax ne ñaar ñu bokk lu ñuy wut buñ juboo wut am na ci ku nekkul ci dëgg te loolu ku am sëñ Tuubaa daal mu ne ci sa biir xol dara wuru laa dérange dara wuru laa yëngal sëñ Saliou Mbacké mu baax ma dafa waxoon ne te ñun ndaw ñii yàlla may na nu sens jamono di Serigne Saliou may nu sens li mu doon defar nu fekke ko nee na woon yàlla musal na ma ci jàpp li ma dégg ci nit ki bàyyi li ma xam ci moom fi ne da ngay xam nit ngeen dëkk Ngaay baa ngeen dëkk Touba baa ngeen dëkk Louga baa fenn nga xam ci moom lu baax dem ci dëkk kenn wax ci moom lu ñaaw rek nga ne sa waay bett na ma xaw ma nii la mel ndax kii nii la mel yow liñ la wax li nga xam ci moom mooy dëgg te luñ góorgóorlu doyut ndax liggéey yu mag bu ko gën a yore du ko fooyee du lu ñuy maye du lu ñuy jaay lu ñuy yëg la ndax kenn amul njëkk mbokk yi sëñ Tuubaa nee na lu ma bëgg maa ngi ko am ci tagg Rasulullah wa bimtidaaxika arju hahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni wal amnu min kulli shay'in dimnuhu dararu wa sitr wa nasr fi ahli fi watan yooyu mu ci complété yëpp mi ngi ci waaye mbokk yi yëkkatil ko koo ko war te yëkkatil ak yëkkatee ko foo ko war te yëkkatee ay waay koo xam ne loo rëy rëy garaat boo faatu woon tey ñu taxaw ca bopp ba xasida jib taxaw ci tànk yi xasida jib te kenn te bëgg te dee ñu lay tuusal kon ki nga xam ne li nga yor ba àjjana waay yaay yow li war a sedd soxo rek mooy bayit yi bi ko Sëñ Tuubaa di bind ca Gabon wala ba mu koy bind ca Gànnaar wala ba mu koy bind ca Njéeréem boole na ma ci ñi koy yëkkati ak ñi koy mokkal ndax sëñ bi kenn mënu koo defal li nga bëgg li mu bëgg nga koy defal loolu doy na boo ma toon dara doy na cër bu fekkee xam nga li nga am waaye sëñ bi wasalalaaw ñu ne noppi dama ko waxee foo ko wër ta waxee wala nit faatu ñuy jàng si da nga naan nan nu may nu yeggale sant kàddu sant ka ca armeel ba moom ay cant la ko enragé wu ndax am na ci biir cant ku ñuy gërëm koo xam ne ba mu tëddee ci hôpital ba seeti woo ko jëndoo ordonnance ba noppi ñu ne fa naan waaw noo ngi gërëm diw andi na fi juróom benn saako ceeb diw andi na woon nag nga naan man de xeeboon naa ko di yàlla mere na la ndax yaa ngi jëf yi ngis sal te ordonnance am na ñoo xam ne 7000 ak 10 000 ak 20 000 leen tax a dee daane amuñu lu ñu leen faje nga di leen seetaan bañ dee nga ñëw di jeg gi naan yëguma ko woon bopp ji mais bu ma ko xamoon taxaw yëg nga ko da ngaa ñëw ñu bëgg a dagg xës yi dégg di la sant loolu lu mat a bàyyi xel Sénégal yi ñu war a gën a fonk la ñuy ginnaawale fi ne boo dee jàng alxuraan xoolal tey bu dee alxuraan kasalik noonu la mel jàpp nañ ne boo nekkee ci alxuraan yow waroo am kër gu baax waroo am wata bu baax ku bëgg a nelaw daal tey goneem di ko sonal la lay jox
naan yóbbu ko daara jee wala bëgg a nelaw xale yii diñ lëj waaye na dem daara rek ay waaye léegi sëñ daara moom du nit warut a nelaw doo ko jaar doo yóbbu dara bu sëñ bi laajee dara nga alxuraan ak laaj dara te léegi alxuraan ak lan te ndaw ñi ne ci daara yi di jàng ñooy ram mag ñu sàggan yonent bi ko azixaar fil makatib shufaa'ul kibar dawil maay yàlla saa yu meree waa jamono ba bëgg a tuggal dënd bi ñaar lay déglu noddukat yi ak gone yi ci daara yi jàngal ko la kon yu bari jaxasoono yu bari lëj na nañ seetaat suñu bopp xam liñ nekk fexe ba kon ci sëñ bi rek waaw man de yàlla xam ne lii ma leen di wax barke Xaadimu Rasuul fi laa ba ma doonee gànn ba léegi mosuma am ñaari mètre ndakaaru yu may fanaan di luye appartement nangam te xanaa man lu gàtt am naa tuuti situation néeg yi gën a cher mën naa koo luye waaye damaa lijjanti ba fu ma dëkk mu baax luye Dakar yu néeg yor téléphone bu cher amul néeg seen dëkk du dara waaye boo ma jaayee appartement Dakar ba ñëw Touba xam ne man am naa fu ma ne loolu la ñuy def boo ma fekkee Daaru Muxti dëkk xam naa fu ma ne bu ma nee la jàng si da nga xam damay taxawal wala taxawalu bala nga agsi ci man da nga xam kii ne fii fooy jaar ba gis ko waaye appartement bu cher nga naan maa ngi west rek maa ngi nord rek maa ngi almadi ak nangam te seen dëkk ca ngaay ñaari néeg yu baax amoo ko fa loolu du jóg looy jaay luye del ñëw fii bu gaaw boo amee jàng dem jàngi ba mu jàng toog kenn du la ci xeeb kenn du la ci yàq boo tollee ci sol léngoo boo tollee ci luye taxi bu yàlla ñëw du ko tàgg kenn barke Xaadimu Rasuul man de loolu laa gëm nun am na ñooñ dun ñoom doonuñu fi ne démb maa ngi koy wax ku ma ko doon wax sëñ si léegi conférence bi ma ne fi ne am na waykat yoo xam ne buñ tëggee Sorano wala ñu tëgg beneen béréb bi ci des grand théâtre day fees ma ne ko fi ne maag sëñ Xaadim Gueye mi bu ñu woote woon du xaaj nit ñi duñ ñëw luñ am lu du fees mu naa ma ne ko te na nga xam ne ñay feesal béréb yee di dagg bi di teg boo nee ku sopp sëñ Tuubaa ñooy fetasu waaye boo wootee njàngum dëgg mu sell sax da leen di déranger waxtaan wi sax bu léegi-léegi xam naa mën a kii léegi-léegi damay ñëw waxtaan léegi-léegi ba aw fee ba nga naan kii moom gëmul dara xanaa fekk du loolu mënoo dëkk ci wet gu nekk nangam kon nun bu nu kenn ne la doon magum boppam ku la dëjut nga daj sa bopp mais mën a daggal nit ticket 50 000 ticket 25 000 ticket nangam 1000 yow man miy jàng baa may waxtaan ay juróomi ki ñaar dërëm lañ may sànni ba noppi duñ ma jox war may li may def du ma ca boole foyee ko sama bopp loolu lu ma ta bàyyi xel la ñun noo yor li gën te it sëñ Muntaxa favorisé waat na ko de ku daan xeeb ko xasida gàcce dal na la ku daan xeeb ko alxuraan gàcce dal na la ku daan xeeb ko sikru la gàcce dal na la ndax xalifa général bu taxawal boppam woote na li may sant ñooñ xasida laa ko sant waay yow lu xew Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne fu ne waaye dañ fa daal dugal ay baat Cheikh Ibrahima naa xam ne anam sëñ Muntaxa ne li ma bëggoon defal ngeen ma ku defal sëñ Tuubaa la mu bëggoon nag am jàmm kon maa ngi leen di gërëm da ngeen ma balaq waxtaan wi di tax ma waxtaane ko nii ahlu xasaayid yi yéen xam nga dal geeg yar beeg teggin yi loolu da yëpp moo ne sax dina diiree nii waaye dal teeylu day may nit ki bëgg a wax mu mën a waxtaan wu jàll ñu mën ko bokk yéen daal maa ngi leen di tax xarit